فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. mbokki jullit yu tedd yi ñu ngi sant yàlla suñu borom bi ñu boole moom mi bind lépp te moom lépp di sàkku mu nangul ñu cant ga ca nam toll di sàkku mu wuutu ñu ñun ñëpp julli ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi gën a matt gën a sell ci julli yi julli goo xam ne dana sabab ci ñun texe ci àdduna ak àllaaxira sabab ci ñun fajug haajo ci zahir ak ci baatin di seede di dëggal di gëm ne yàlla dong mooy buur bi yeeyoo jaamu ci dëgg di seede di dëggal di gëm ne moo yónni ndawam li mujj ci ay ndawam muy Muhammad ibn Abdillahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yebal ko ci mboolem mbindeef yi. mbokk yi ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci ragal yàlla. sama borom wax na ñun ci alquran na ragal leen yàlla ci bis bi nga xam ne dana leen delloo yéen ñëpp ci moom te kenn ku ne ci yéen lim jëfoon dana ko fay te du ca mànkil dara wattaqu yawman turjauna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. mbokk yi fan yii ñu toll ñu ngi ci ay fan yu barke fan yoo xam ne ñu ngi fësal ak di dugg ci at mu bees di atam jullit ñi. xam ngeen ne lii ñuy tuddee arménat ay fan ci ginnaaw da ngeen doon gis ay xob yu néew moo ci des léegi feesaat na dell ba toll nam tolloon kon at moo jeex at dugg siwaat diggante at mu jeex at di dugg siwaat nag ki am xel war na cee am ay jàngat yu bëree bëri rawatina at moo xam ne bañ ko tuddee dañ caa teg alhijri maanaam dàkkantelee ko gàddaay ne la mooy atu jullit ñi. di leen dénk ñu yittewoo loolu te di ko xam yaa xayta lu bari ci jullit ñi yëguñ ne sax at mu bees ñëw na te bu 31 décembre doon wàcc rek depuis 24 nga gis ko ci xar-xaramu dëkk bi gis ko ci jëflantik nit ñi ci seen colin yi ci seen dëkkuwaay yi ci lépp te loola dee bu yellee mu ngi yelloon ci ñun ñu def ko ci fan yii ñu toll ndax lii mooy suñu at. leneen la ca des du affaire de culture ay nangam de diina nasaara ñoo ko moom ñoo koy feete kon ñun bu ñu amee lu ñuy màggal muy fête d'année wala commencement wu at ñun am nañ ko ñàkkuñ ko waaye mbokk yi ku ne na jàngat at muy jeex meneen at di ñëwaat buñ ko appaloon ne da nga dund téeméeri at am na at bu jeex boo xam ne moom mënta wax ba mu ñëwaat kon mu ngi gën di jege ji dee rek di gën di sori dund rek kooku nit ki war na cee góorgóorlu rectifier ay ñaawteefam. li tax ñuy dénkaane atum hijriye ñu di ko gëstu di ko toppatoo di ko saytu ndem ay jullit lañ mooy suñuy àtte yi ci gën a bari te mooy mboolem yi ci yàlla tënk ci ay jamono rek ci at moomu la aju mooy sana qamariya xam nga at yi ñaar moo ci gën a fës. at bi nga xam ne dafay compté wu ci doxinu jant bi boobu mooy diire 365 jours moom lañ miin mu commencé janvier di jeexee décembre. beneen at bi nag mooy at bi ñu tuddee qamariya moom du topp soleil bi mais lune bi lay topp boobu 354 jours lay doon bu kapsu amut. boobu nag boobu la l'islam tànn ay atem yëpp ci la ko tënk boobu mooy commencé weeru muharram bii commencé di jeexee ci weeru dul xijja bii jeex. boobu war na ci jullit bu nekk mu gëstu ko xam ko lu tax atte yiñ ci mooñ lu mel ni woor weeru koor bu ko l'islam di digle di ko dugal ab jullit ndax da koo digal mu woor weeru janvier wala février wala mars wala avril chehru ramadan koor war na gëstu ba xam fu muy commencé fu muy jeexe te loolu la ko ciy dimbale mooy mu koy topp la jiitu weer ya ko njëkkoon. lu mel ni aj Makka xam ngeen ne ci ay weer alxajju ashuru maalumaat buñ ne korité nañ bis biñ korité ca la commencé digg tabaski aywa fukki fan yu njëkk ci tabaski aj jeex noonu nga koy toppee te boobu mooy bi mu ci gën a soxal nga xam ne yow mi am moyen am lu mat nisaab te suñu alal ci jamono bi lu jege 1 million rek mën na nisaab ñu ne la 1 an bu nekk war na nga génnee ci azaka te bu dee million la 25000 lañ la cay laaj buy xaaju million nga génnee 12500 noonu nga koy toppee ba 1000 francs ci suñu xaalis 25 francs mu nekk lu yomb lu jàppandi parce que comme azaka mënta ñàkk yàlla da koy jàppandal mu doon loo xam ne da nga koy génne te doo ko yëg mais azaka jooju dañ koo tënk par an mais ban at jullit ñu bëri ñu ngi def erreur ci loolu da nga naan maa ngi génne woon sama azaka le 31 décembre wala maa ngi génne woon sama azaka 28 février léegi 28 février laay xaaraat ci 2020 mu ñëw pour ma génne war sama azaka soo ko defee lekk nga wala téye nga koñe nga alalu miskin yi 11 jours yoo xam ne joxoo leen ko puisque année boobu di dox ci jant bi dafa ëppee bii dox ci weer wi 11 jours mooy année bi ñu miin ñun di ci sukkandikoo suñuy atteeg suñuy yëngatu dafa ëppee année bi l'islam considéré comme année 11 jours léegi
soo dundee di génnee azaka di ko sukkandiku ci weer yii ñu miin soo dundee 33 ans danañ la atte ëllëg atam la mu boo génnewul azaka puisque 11 jours yooyu muy teg chaque année nga di ko multiplier fois 33 da ngay am at bu mat sëkk. te loolu jullit yu bëri ñu ngi ci def erreur commerçant yu bëri soo deful sa yitte ci xam atu jullit ñi naka lay tëddee ngel la góorgóorlul ba at bii ñu miin muy commencé janvier jeexee décembre nga di ci moyen 11 jours année bu nekk pour nga génnee sa azaka maanaam date bi nga génnee woon daaw su jublusee ba des 11 jours nga daal di génnee sa azaka boobu lay normal su dul loolu rek yaa ngi def erreur kon yittewoo atu jullit ñi pour xam ko loolu lu war la ci ñun nañ ci góorgóorlu ak mbir yu bari yuñ sunnaal ci ñun ñi di ko jaamoo yàlla tam baax lool ci weer yi lañ ko tënk ak ci fan yi faaw ñu xam ko lu mel ni yonent bi digle na woor ñetti fan ci weer wu nekk nee na loolu day tolloo weer giiru dund ku saxoo weer wu ne nga woor ci ñetti fan yow jàppal ne yaa ngi am tiyaabaay ku saxoo di woor giiru dundam ban yiw moo ëpp yiw boobu mais boo lijjantiwul loolu ñetti fan yooyu yëj ci gën a bëgg mooy ayyaamul biid 13e 14e 15e ci weeru jullit loolu boo toppul loolu gëstu koon occasion boobu noo occasionné lu mel ni woor yawmu Tasu'a ak Ashura te moom lañ jublu mooy 9e jour ci weeru Tamxarit ak 10e jour dañoo bëgg ku koy woor hadis yu bari ñëw na ci te yëpp a wér mu ngi ci Muslim ma tënkal leen rek entre parenthèses yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Madinatul Munawwara fekk yahudi di woor yawmu Ashura muy 10e jour ci weeru Tamxarit mu laaj leen pourquoi lii ñu ne ko ci la yàlla xettalee woon yonent yàlla Muusa suñu yonentu ak aw nitam labal Firawna ak aw nitam ci géej ga kon bis bii dëgg da caa feeñoon di dëgg neen réer ca di neen moo tax ñuy wóor bis boobu di ko sante yàlla yonent bi ne leen ñun ñoo leen gën a yee ci Muusa kon ñun ñoo leen gën a yee ci Muusa ndax ñun laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor ko daal di digal saxaaba mi ñu woor ko woor na ko moom Ashura digal na ko saxaaba yi ci xadis yoo xam ne yu leer na mu ngi ci Muslim mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci politique am buggul ñuy niroo ak nasaraani de tura maanaam ahlul kitaab parce que loolu mën nañ ñu cee jamee mu ne bu déwénee bu ma fi fekkeek jàmm at bi mu ko woor mu ne bu déwénee bu ma fekkeek jàmm dinaa woor yawmu Tasu'a mooy juróom-ñeenteel bi Ashura mooy 10e bi Tasu'a mooy 9e bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ashura la doon woor mu ne bu déwénee insha allahu taala dinaa woor Tasu'a boole koog moom yàlla dogal déwén ca fekkul ko fa waaye kon joxe na ordre bi moo tax ñu bëgg ñaari fan yooyu nga di ko woor juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan muy 9e ak 10e ci weeru muharram ba tey it bokk na ci bis yi ñu sopp ñu di ko woor yow mu arafa ak yu mel noonu waaw yii yëpp nag boo gëstuwut weer atu jullit mi weer wi fu mu toll ñaata fan nu muy demee foog naa solde bi moo tax gars yi moom la 5 bi rek la ñuy lijjanti waaye le premier ci weeru olof moom boo doon wër jullit ñi di ko laaj dana néew ko la wax ne la bis sàngam la tolloo loolu ak yeete la goo xam ne doon nañ ko yeete ak di ci laay biree ñu di ko bàyyi xel mais war nañoo gën a bàyyi xel at muy commencé ñu di ko dàkkantale alhijri yi pourtant xew-xew yi xew ci dund yonent bi bari na de lu tax islam histoire am muy commencé ci hijri ya pourtant juddug yonent yàlla Muhammad xew-xew bu rëy la histoire du ko fàtte mukk pourtant yónni yonent yàlla Muhammad bi mu amee 40 ans xew-xew bu rëy la histoire du ko fàtte mukk pourtant al isra wal mi'raj année bi mu am yàlla rañaane yonent bi yóbbu ko ci kaw mu bokk ci ay xususiyaatam pourtant histoire bu rëy la kenn du ko fàtte pourtant génn adduna ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam histoire la boo xam ne jullit ñi duñ ko fàtte lu tax ñu romb fii yii yëpp suñ histoire ñu di ko commencé ci gàddaay ak yonent yàlla Muhammad loolu ku ne ci ñun war naa taxaw def ci ay jàngat moo tax dinaa di wax ne layte woon gàmmookat yi ci Sénégal at bu nekk ñu méngoo ci jël benn thème ci dund yonent bi par exemple ñu ne ren gàddaay gi rek la ñuy waxtaanee génnee leçon de morale yi ca nekk ak la mën a jëriñ nit ñi ci àdduna ak àllaaxira waaye bañ di continuer ci façon bi rek di taaxooraan di dem yonent bi léppam jàngale la gàddaay gi te man insha allah fas naa yéene fii ba weer wi di jeexee xutba gu ma xutba ci laa koy def gàddaay ak yonent yàlla Muhammad li ci nekk ci ay leçon rek la na mbooleem suñuy problème puisque fi jamono toll tey ñuy wax diplomatie lañ ci soxla yëpp yonent bi jàngale na ko en travers gàddaay gi li ñuy wax protocole ak yi ñu aju médiation yi ci aju yooyu yëpp nga xam ne tey ñu ngi koy soxla ci suñu dund ni àdduna yonent bi jàngale na ko ci jëfam ak waxam ci gàddaayam gi kon gàddaay gi dafa nekk histoire boo xam ne dafay des ba faw ba pare dafa lamboo ay mbir yu rëy ba pare l'islam daf cee amee ab force mel ni kuñ tënkoon la rek mu jékki-jékki tinkeeku di dem ak vitesse am bu gaaw boobu nga xam ne moo gën a gaaw sax vitesse de lumière ndax l'islam lépp nuur la gàddaay googu nag mbokk yi dafa am lu ma ciy jukki ñun ñu jàngat ko ci pour mu jëriñ ñu ndax gàddaay gi am na ay sabab yu ko sabab waaw am na it ay objectifs yu tax ñu defoon ko am na it ay jeexit yum am
waaye it istidaadaat ay préparation yu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon préparé lu jiitu loolu yëpp ñun gàddaay gi yonent bi lan lañ ci war a jàngatee ndax gàddaay gi benn période la li war ci gàddaay moo ñu tax di wax benn période la mooy fi yonent bi gàddaayee Màkk bi ko yàlla yónnee 3 ans la fa def ñetti at di woote di nëbbatu ñu koy joxante ci suuf di ko joxante ci suuf ba bis yàlla na ko fasda' bi ma tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin mu commencé nag di biral woote bi ci ñeenteelu at ba di ko biral ba fukkeelu at ba mais yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ba fukkeelu at bi ci la gis ne waa Màkk gii fi ñu jëm ak moom baaxul na yaatal yëf yi génnee ko Màkk commencé di occasionné ci xew-xew yi daan am Màkk lu mel ne aj géeg yooyu délégation arabe yi ñëw yonent bi di doxal boppam ak tànkam délégation par délégation di waxtaan ak ñoom di leen gaaral l'islam fu mu dem ñu dàq ko xas ko benn baa rek lañ ko doon sont say dëkkandoor ñoo la gën a xam li ngay woote bu juboon ñoo lay njëkk a gëm te pourtant loolu du dëgg yonent bi nekk ci rek naagu wut yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir boobu naagu wut di continuer di woote ba yàlla yóbbu ko ci fukkeelu atam ak ñaar ci Makka ci la ko yàlla rañaanee jox ko julli waaye ci la jël ñaar ñi ko gënoon a jege doon ko défendre soxna Khadija moo ko doon défendre Madda puisque financier bi moom la woon mais papaam di Abi Talib moo taxoon waa Màkk ku bañ yonent bi it rus ko ñeme oo yegg si ci moom ñaar ñi yëpp yàlla jëlee leen ci benn at mi ñu koy tuddee amul xusni gars yi nag gën a song yonent bi gën koo ñeme te boobu wallaahu yaasimuka minan naas wàccagul yonent bi fu mu toog xelam du dal gaayam yi lu ne ñu ngi leen koy wan gis ngeen ñi ci ñàkk seen bakkan ñu ngi ci torturé bundu xatal yoo xam ne histoire du ko fàtte ci lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk nag ba yàlla nammul islam tasaaroo mu commencé nag di dem ci délégation arabe yi daan ñëw di leen gaaral l'islam ñetti at yu jiitu muy gàddaay am na xew-xew bu rëy bu ñuy tuddee bayatul aqaba mu répété wu 3 fois ñetti at yi at bu nekk def na ko benn loolu mën na ñëw tënk ne sabab yi tax yonent bi ak sahaaba mi gàddaay mooy lor gi leen waa Màkka doon lor bàyyiwuñ leen ak seen conscience bàyyiwuñ leen ak seen liberté ñi jaamu li ñu gëm pourtant ñoom forcé uñu woon keneen ci liñ gëm de mais gars yi nanguwuñ leen a bàyyi ñu doxal liñ gëm loolu moo doon seen problème mu métti ci ñoom bàyyi bakkan di ci jeex ñuy nangu seen alal di ci fase nangu seeni soxna di leen ci def lu nekk bi lii amee nag muy baya bii gis nga l'islam kënu la fi mu déparé fa muy dala ko koy njëkk a yëg yàlla xiir waa Madinatul Munawwara ci seen ñëw Màkka am délégation bu ci dajeeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam délégation boobu nag yonent bi war a jaayanteeg ñoom jaayante googu man ngaa wax ne mooy sabab bi gën a dëgëral moo doon préparation bi gën a dëgër pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def gàddaayam gu rëy googu waaye li ñun ban mafhum ban dégg-dégg lañ war a am ci gàddaay ndax nee naa période la foofu yàlla yónnee ko mu def Màkka fukki at ak ñett ba mu demee Madina ba am fa juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti at dafa ñëw def fathu Makka bi mu ubbee Makka dafa wax ne laa hijrata ba'dal fathi hijra amatul gannaaw fathu Makka ndax lu jiitu loolu ku tuuboon pour ñu nangul la sa tuub da ngay bàyyi koo Makka ak foo mënoon a dëkk ñëw fekk si yonent bi Madina mais kam xas nañ gàddaay loolu jeex na kon mel na ni gàddaay gi ñu miinoon noonu ci maanaa boobu mooy bi waroon buntam moom tëj nañ ko depuis amul fathi mais leçon yi moom laa wax ne dafay des ñun ñu war di ko tiire ndax gàddaay buñ ko waxee rek mooy al intiqal bi nag du jugee dëkk jëm dëkk rek loolu lenn la ci jugee dëkk jëm ci dëkk jugee ci melo wi jëm ci beneen melo atu jullit bu teru ñu ne la atu gàddaay gi la dañoo wax at sax ndax ci at lañ toll waaye weer wu ne wala bis bu nekk jullit bi war naa góorgóoru ba gàddaay mooy lan gàddaay jugee ci mboolem jikko ju suufe jum yëg ci boppam jëm ci jikko yu kawe yi nañu gàddaay ñun jullit ñi jugee ci ak tayal jëm ci li nga xam ne moo di effort ak force nañu gàddaay jugee ci teqalikoo ak réerée gii dox suñ diggante ci ay détails yoo xam ne amul solo jëm ci bennoo ndax ci loolu suñ doole nekk nañu gàddaay ci bedd wante jëm ci tàppowante nañu gàddaay jugee ci bañante ak soxorante ak iñaanante ak gàllankorante jëm ci dimbalewante ak taxawawante loolu tiire ko ci gàddaay weer wu ne wala bis bu nekk wala at mu atu gàddaay gi terew na rek mu nekk sa jàngat maanaam li ma bëgg a wax kon nattal sa bopp jikko yi nga xam ne moom la la fekkee loo ca nekkoon ci jikko yu safaanu génn ca gàddaayee ca jëm ci jikko ju baax soo nattee sa bopp gis ne maa ngi woon ci jikko ju baax ba tey defal al intiqal toxalul bul toxalu jëm ci lu bon di déedéet jugeel ci lu baax jëm fan fa gën a baax ba gàddaay gi di terew mu ngi ma fekk maa ngi ci ku tabe jëmal ci gën a tabe mu ngi ma fekk ci xam jëmal ci gën a xam mu ngi ma fekk ci njub jëmal ci gën a jub demeet ba muy jeex loolu moom mbir la moo xam ne du tëju te moo nekk mbir mi nga xam ne mu ngi répété wu à chaque fois gàddaay gi di ñu ko jàngal ñu war koo dégg ma taxaw ci baya al aqaba bi nga xam ne mooy préparation gàddaay gi ak leçon yi ñu ci mën a tiiree bi waa Madina ñëwee
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajee ci ak mbooloo mooy fi ñuy def jamara al aqaba foofu la dajee ak ñoom ne leen ndax du ngeen toog ma am lu ma waxtaan ak yéen yonent bi ku teey la ñu ne ko kay dañuy toog foofu la ñuy déggee ne nit ki bu amee soxla bu la ñor war koo wax ak nit bu ko wax ci taxawaay invité ko ba mu toog ba ànd ak sagoom nga wax waaye romb ci mbedd rek wax boo rombee rek mu remb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral leen lislaam woo leen jëmee leen ci yàlla fekk loolu waa Xasraj la woon juróom benn ci ñoom nangul ko puisque ñoom ñu ngi woon Madinatul Munawwara nekkoon fa ak yahuud yi Banu Qayla mooy Awsu ak Xasraj ñoom ñu ngi fa dëkk ak yahuud yi ñoom ñoo ëpp yahuud yi mais amuñ jàmm ak yahuud yi ci xeex lañ dëkkoon ba mujj gi sax ñu signé pacte nañ jàmmoo nañ nangam ak nangam waaye yahuud yi ñoom am nañ téere am nañ ay yonentu ñoom arab yi nag amuñ téere amuñ dara léegi bu ñu xulawaan ak yahuud yi rek fekk déggoon nañ ci xibaar ne yonentu mujj jamono arab lay doon ñu wax yahuud yi ne léegi tey yàggatul dëgal bi ñu doon dëgal dana jot suñu yonent bi ñëw boobaa bu ñu ko gëmee danañ ànd ak moom xeex ak yéen ni ngeen doon ñu doon notee ñu notee leen ko dégg-dégg boobu taxoon na waa Madina ak fitna boobu ñu amoon ci Madina boobu nag Yasrib la tuddoon taxoon na ñuy bàyyi xel kan mooy woote ak yonentu moo tax bi ñu dajee ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu ci al aqaba yonent yi gaaral leen lislaam rek am ci ñoom ñu ko nangu juróom benn nit lañ te ñoom ñëpp ci waa Xasraj lañ tudd nañ seen tur ka ca njëkk mooy Abu Amaama moom la ñuy tuddee As'ad ibnu Zarara kooku mooy saxaaba bi njëkk a faatu ci mbooleem saxaaba yi ci gannaaw gàddaa gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci waa Lansaar mooy ñi dalal waa Màkka ba ñëwee Madina waaye As'ad ibnu Zarara boobu it mooy ki yonent yàlla Muhammad njëkk a jullee bu ñu la laajee ci histoire ki yonent bi njëkk a jullee ginnaaw ba mu gàddaayee mooy kii waaye tamit As'ad mooy ki njëkk a suul ci Baqiya mooy armeel yu tedd yooyu nekk Madinatul Munawwara loolu nag ci Lansaar bu ñu la laajee ci muhaajir nag Usmaan ibnu Maz'un moo ci njëkk a faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko denc ko bu ngeen gisee ñuy tudd seen tur dañ ciy barkeello waaye pour fàttali leen ne l'islam dafa commencé woon ci ak tumuranke gannaaw kooku bokk na ci mbooloo moom Awf ibnu Xaaris bokk na ca Rabi' ibnu Malik ibnu Ajlan bokk na ca Qutbatu ibnu Amir bokk na ca Uqbatu ibnu Amir ibnu Nabi bokk na ca Jaabir ibnu Abdullahi ibnu Ri'ab am na ci ñooñ siira ñoo xam ne Ubaada ibnu Samit la ñuy tudd effacé Jaabir ibnu Abdullah 6 personnes yi ñoo jaayanteeg yonent bi lan lañ jaayanteeg moom yonent bi def na leen aaral leen ma sama ginnaaw puisque boobu yàlla wàcceegul wallahu ya'simuka mina naas moo tax day jël moyen bu ne pour sécuriser boppam ndax damaay yore mission bu ma war a jotale yóbbu ko fu ne te amuma sécurité ma bëgg ngeen sécuriser ma lii la leen wax maanaam ànd ak man di ma sécuriser au lieu que ngeen di delluwaat saxaaba yi ñu am xel lañ waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rëy xel technicien la ñu ne ko ñun ñooy première délégation bu ñu yebal maanaam suñ première génn ñu xeex mbir mi day échec lu tax day échec mooy ñun fële ñu ngi fa bàyyi ay problème yoo xam ne réglé gut te première délégation bu génnee ñëw xeex beneen mën naa bañ a génnaat soo ñu bàyyee ñu delluwaat buñ demee problème ba fa nekk ndax boobu ñii wax naa la waa Xasraj lañ te ñëw ko waa Awsu ay doomi bàjjen lañ jubawuñ ci xeex rek lañ dëkk boo ñu bàyyee ñu dem mën naa am yàlla yéwénal suñ diggante bu yéwénalee suñ diggante ñu wax leen sa mbir mën naa am yàlla def ci seen xol yi ñu gëm la buñ la gëmee ànd ak ñun ñu ànd ak yow yaay doom ki gën a tedd kenn dootu la mën a torturer kenn dootu la mën a fitnaalati ba ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi koy nangu dëgg la yonent bi ne leen waaw d'accord naa loolu delluwaat leen bañ delluwaatee ñoom première délégation boobu guddi gi ñibbi amul benn kër ci Madinatul Munawwara lu dul tudd nañ fa turu Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nit ñi nag commencé waa Madina di bàyyi xel kan mooy yonent bi ñoom nag ñu jox yonent bi rendez-vous ne ko déwén la lii yëpp ñu ngi koy def nag ci nëbbu yonent bi continuer ci dundam boobu ci coonoom jooj ba ca déwén sa ñu dajewaat ci même lieu bi même place bi al aqaba foofu ñuy defee jamaratul aqaba bañ dajewaat ak moom nag fukki nit ak ñaar jébbalu fukki nit ak ñaar yooyu jébbalu juróom benn yi ñu njëkkoon a tudd juróom dañoo bokkoon ci délégation bi léegi nag mu des yeneen juróom-ñaar yooyu it ahlu siira tudd nañ seen tur manees na ko tudd ndax barkeelloo leen bokk na ca Muaz ibnul Xaaris bokk na ca Zakwaan ibnu Qays al muhaajiriyul ansaari lu tax ñu koy tuddee muhaajiriyul ansaari moom ci waa muhaajir la bokk ci waa lansaar la bokk lu tax ci jaayante gi bi mu amee ba mu ànd ak gaa yi ñibbi Madina dafa gàddaay ñëw fekk yonent bi màkk ci jamono boobu nga xam ne màkk la fa nekkoon yéen ñëpp xam ngeen ba yonent bi gàddaayee dem Madina mu àndaat ca gàddaay ga demaat Madina moo tax ñu koy tuddee al muhaajiriyul al ansaari moom rek moo am dàkkantal boobu ci mboolem saxaaba yi kooku mooy Zakwaan ibnu Qays keroog Uhud la shahid radiyallahu anhu wa arda bokk na ci juróom-ñaar yooyu Ubaad ibnu Saamit bokk na ci Yazid ibnu Taalaba al-Balawi bokk na ci Abbas ibnu Abbad ñii ñëpp ci waa Xasraj lañ bokk mu des ñaar yu bokk ci waa Awsu mooy kan ak kan Abul Haytham Malik ibnu Tihaan ak keneen ku ñu tuddee Uwaymu ibnu Saad boolentee ñuy fukk ak ñaar ñii ñoo jaayanteeg yonent bi bay 6 la woon di 12 la kon multiplier nañ ko ñu jaayanteeg moom ci Aqaba
ñii nag lan lañ jaayanteeg yonent bi ñu njëkk ñëw yonent bi dafa leen doon aar leen ma ñu wax ak moom la ñu wax ak moom d'accord mu dem ñii nag yonent bi dafa jaayanteeg ñoom la mu jaayante woon ak soxna ya ca fatxu Makka mooy lan jaayante nañoo ak rasulillahi ci ne danañ jaamu yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara duñu sàcc duñu njaalo duñu rey suñ doom maanaam duñ jur doom rey mooy jur doom sànni bi nit ñi di def ci jamono bii rek duñu fen duñu wax lu dul dëgg gor du fen duñ la mooy yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam duñu wuteeg yow ñun daal jëfee ndigal bàyyi tere la ñuy àndee ak yow bu jëfee ak bu yombee acca continuer ko ba wax ja jeex bañ daanelee seen kàddu yonent bi ne leen su ngeen matalee lii ngeen dëlante ak man falakumul janna garanti naa leen aljana moo tax bu ñuy coow ñi yonent bi garantal aljana di tudd ay quelques personnes ñooñu dafa fekk ne benn jotaay waaye yonent bi li mu garantal aljana ci ay saxaabam ku ko doon compte ëpp na ay téeméer mu ne leen bu ngeen matalee kóllëre gi yéen garanti naa leen aljana xool leen yonent bi ni muy daawaa ni muy woote jëmee ci yàlla mënoon na leen wax ne bu ngeen ko matalul safara mu ne leen su ngeen ma woree nag ci lii ngeen fasante ak man seen mbir jébbal naa ko yàlla su ko soobee mu baal leen su ko soobee mu jëflante ko ak yéen allahu akbar kii moo xam manhaju daawa bu fa nekkoon ku ma war ci yéen safara boo moytu am ñu arrière puisque jaayante nañ ne lii lañ bëgg a def waaye seytaane mu ngi ci seen kanam mais xoolal méthode bi mu waxee ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam acca ñooñu dellu madinatul munawwar nag fa la l'islam commencé nag di tasaaroo madina nit ñi di jébbalu ñu bind lettre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi yebalal ci ñun ku ñuy jàngal alquran ngeen déggee ci ne ab jullit daa war a yittewoo alquran mais jullit boo xam ne diplôme bu ne am nga ko fatiha ju set mënoo koo jàng dañu waxante dëgg du l'islam ab jullit dafa yittewoo alquran jullit bu yittewoowut alquran bokkul ci jullit ñi te alquran benn jullit amul ca ngant boo amee ngant ci liir ba amoo ngant ci déglu ba amoo ngant ci dem toog ci borom xam-xam yi ñu lay wax li muy digleeg li muy tere ñu ne ko yebalal ci ñun ku ñu jàngal alquran yonent bi yebal Mus'ab ibnu Umayr kooku mooy premier ambassadeur bu jëm Madinatul Munawwara ba mu demee mu dal ci kër As'ad ibnu Zarara bii ma lay wax acca mbooloo mu bari jébbalu nañ yonent bi ne ko boo demee jàngal leen alquran ñu mën a jàng yax bi texte bi xamal leen seen diina jàngal leen fiq lii rek mooy école l'islam tey aywa Mus'ab ibnu Umayr dem di góorgóorlu ci loolu ba yàlla jox ko ci ay ndam lu yaatu ndax mbooloo mu baree bari dugg nañ ci l'islam ci loxo Mus'ab moom yonent bi yebaloon ndax ñaar a jébbalu ci moom ñaar ñu am daraja ku ñuy wax Usayd ak ku ñuy wax Saad ibnu Muaz Saad ibnu Muaz ngeen ngeen ko ci saxaaba yi Saad bi mu jébbaloo dafa dem ci seen famille ne leen lan ngeen xam ci man mooy banu Abdul Ashhal ñu ne ko yow de liñ xam ci yow mooy dëggu mbaax tagg ko wax yiñ xam yëpp mu ne bis ni ki tey dootuma wax ak góor ci yéen dootuma wax ak jigéen ci yéen lu dul ngeen gëm ndawal yàlla li di rasulillah xam nañ ne ko dogu la gars yi commencé xoolante kii de musuñ koo xam ci ay caaxaan lu mu ñu wax moo nekk ci moom lu mu ñu wooyee lu baax la nii rek la mos a ànd ak ñoom famille boobu góor ak jigéen desut ñëpp jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loxol Mus'ab ibnu Umayr boobu moo tax famille boobu lañ daan wax ne boo daan wax naafiq yi ca Madina wa min ahlil madinati maraddu ala nifaq génnee ci banu Abdul Ashhal kenn nekkul ci naafiq acca l'islam na commencé di tasaaro aywa rendez-vous bi beneen déwén bala mooy 3e année bi lii mooy préparation gàddaay gi 3e année bi biñ ñëwee ci même lieu bi al aqaba muy ñetteelu jaayante gi mbooloo mu bëree bëri nag ci waa lansaar ñëw nañ mooy diggante Aws ak Xasraj jaayante gi yonent yàlla Muhammad ahlu siira li gën a wér te ibnu Ishaq ci la bokk mooy 73 personnes jébbalu nañ ci yonent bi ci jotaay boobu ci ay góor ak ñaar ci ay jigéen bañ jébbaloo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom yonent bi dénk leen diina wax ak ñoom nag wax yu fort bokk na ca rek da ngeen may nangoo aar maag samay ñooñ comme ni ngeen di aaree seeni soxna ndax ba tey wallahu ya'simukum mina naas amagul ñu ne waaw d'accord bañ ne d'accord sax am na sahaaba bu ne waaw sang bi ñun bàyyi nañ suñuy mbokk waa Madina yahud yaa nga fële di ñu xeex waaw suñ jaayanteeg yow loolu yow ëllëg affaire yi kii rek nga bàyyi ñu delluwaat ci say mbokk ñibbi waat Màkka nu ñuy def yonent bi ne leen sama deret mooy seen deret maanaam du ma leen bàyyi gannaaw mukk moo tax fay na leen kóllëre googu moo tax ba yëf yi ubbee ko ba mu ñëwaat defaat fatxu Makka amoon na possibilité pour toog Makka parce que Makka la gënoon bëgg ci dëkk yi waaye dafa delluwaat Madinatul Munawwara ndax kàddoom gu rëy googu ci ñoom 73 yooyu nag ak ñaari góor ñaari jigéen yi leen raxoon yonent bi tànn na ci 12 personnes ne leen yéen laa tuddee naqi maanaam yéen yéenay tànnee fi yéen laay diisoog bu ko defee nag yéen yéenay wax ak ñi ci des loolu mooy poste ministre yi nga xam ne moom la système bi léegi indi rek yonent bi da ko daan doxal danaan am ay ambassadeur danaan am ay ministre danaan am ay conseil waaye nag lépp ci dëgg jaayante googu la maam Khalifa Niass radiyallahu anhu woy ci ñetti bay tënk ko muy ñetti jaayante yëpp ne wa banul qaylatal kiraamu thalathan baayacuuhu wa fihum nuqaba ba ñu jaayanteeg moom sittatun lil ula 6 personnes ñooy jaayanteeg moom ca jaayante gu njëkk ga
di'fun li wusta 12 personnes jaayanteeg moom ci ñaareel ga jamalun li uxra li ma jamalun muy 73 ci ñetteelu jaayante ga ak ñaari jigéen fekk ñoom am na pacte buñ fasante woon ak yahud yi te yonent bi woon na leen ci leneen ñu fecci loolu ñu fasoon ak yahud yi fasanteeg yonent yàlla Muhammad kóllëre wa uhudul yahudu qad rafaduha is bi ahdil amini ahral wafa léeg-léeg na am ko taxaw ne waaw pourquoi ñuy fecci kóllëre yonent bi di leen woo ci fecci kóllëre pour fasanteeg moom kóllëre mu ne is bi ahdil amini ahral wafa kóllëre yëpp bi ci mat a fas te mat cee wëyal mooy boo séq ak ndawal yàlla li ndax moom nga séq ak yàlla wal xaqu axaqu an yuttaba dëgg moo yeeyee ñu topp ko te ku dul yonent bi ci yooyu jamono nekkoo ci dëgg moo tax la ñu defoon nag yahuud yi bu ko firee fecc kóllëre ci ñaaw jikko déedéet jugee ci njubadi la woon ndax ànd ci mooy yàlla la woon jëm ci li nga xam ne moo di ànd ci topp yàlla waaye mbokk yi leçon bi ngeen di tiire foofu mooy banu xaylata bi ñu ñëwee jaayanteeg yonent bi ci première fois yonent bi ne leen toog leen arme ñu ne dañuy delluwaat jàngee ngeen fa ne kilifa gum man di doon njiit lu man di doon maire nga président nga yaa xam xalifa général nga bul jël décision te waxtaanoo ak njaboot ji maanaam ñi nga séq ak yëf yi day waral waroo gis nga foofu bu ñu jëloon décision seen diggante ak waa Madina yàqu parce que dañ naan war nañu ñii ñu yebal leen ñu dem nekk ci leneen te yëguñ ko gis nga bul jël décision te mbir mi ñi ngi ko séq ak waxtaanoo ko ak ñoom ndax moomoo mbir mi da ngeen koo bokk ñu jiitale ci kon del diisoo ak ñoom danañ amaat beneen jàngat yonent bi troisième jaayante gi bi muy dem dafa ànd ak papa Banu Abdul Muttalib te boobu Abbas mu ngi des ci diinaay waa Màkk maanaam jébbalagul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais yëgoon na ne rek yonent bi deretam la te waa Màkk ñu ngi koy xeex kon faaw mu défendre ko ndax Abi Talib nekkatu fi yonent bi dëgërlu ci moom jox ko confiance am mu ànd ak moom comme garde corps jàngat mu góob mooy wane ne nit ki bu jikkoom rafetee mu am confiance ci yow nga am confiance ci moom nekkul jullit du tee ngeen mën a jëfalante ba ci garde corps looloo waral lenn ci kilifa diine yi nga dégg ñu naan ka ko doon garder ab chrétien la woon wala ab nangam la fekk loolu jàngee nañ ko ci yonent bi sax na fekk rek ku nekk ku wóor parce que tekkeewul ne ku dut ab jullit rek kenn du am ci yow confiance wala ku dut ab jullit nekkoo ko am jikko déedéet boo nekkee jullit kay da ngay baax ba fa baax yem waaye jikko yi l'islam di incarné am na ñu ci nekk te nekkuñu ay jullit loolu la ñu war a xam moo tax yonent bi pourtant Aboubacar mu ngi fa woon boobu Omar jébbalu na boobu Seydina Ousmane mu ngi fa boobu Seydina Ali mu ngi fa waaye Abbas ibnu Abdul Muttalib la ànd ak te boobu duggagul ci diina mais jox na ko confiance am ngeen jàngee fay ne kilifa warul di jug di jëm barab di dem moom kenn kese wóorul pourtant yonent bi ñim jëm ay soppeem lañ de parce que ñoo ko joxoon rendez-vous te jaayante nañ ak moom mais mu ànd ak Abbas pour sécurité bi mat puisque bul xam lan mooy xew mu faa ji at salbiya day am léeg-léeg loo préparé wutoon loo séntutoon fekk la cib jotaay kon booy jug di jëm ci jotaay dee ko waaj loolu mooy leçon bi tekkiwul ne fa nga jëm da nga leen a wóolu wut soo ne fa ma jëm wóolu naa leen ba dem ànduma kenn fi ma jugee it lam tekki mooy fi nga jugee wóolu woo leen damaa bëgg wax kilifa gii jug moom kenn kese bu amee confiance ci ñëm jëm it amul confiance ci ñëm bàyyee ko parce que buñ yëgee ne en tant que kilifa jug na moom kenn kese dem rek manque de confiance oo am na moo tax tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo gëm protocole njiitu réew du fu ko neex dem du heure bu ko neex dem du dem moom kenn kese ndax raison de sécurité bi la ñuy bàyyi yii yëpp yonent bi jàngale na ko gis nga kon li ñuy wax protocole bii ñuy xewal ci jamono ñu foog ne tubaab bi yonent bi jàngale woon na ko ci jamono yàggee déglul protocole bi ni muy demee yonent bi ànd ak Abbas ku ko gisoon wekk ko ba ñu ñëwee ba ci délégation bi waa Madina teew mbooloo mi bari bi mooy ñetteelu jaayante gi nga xam ne mbooloo mi dafa gën a bari Abbas moo njëkk a jël kàddu loolu yëpp da ngeen ko gis ci protocole kilifa du ñëw rek taxaw wax balaa wax faaw présentation am ku jiitu wax kilifa gi doo ko ñëw wax yooyu yëpp système la yu ñuy doxal ñun tey te fekk ci dund yonent bi lañ ko copier pour wax leen ne siire yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy régler problème yëpp ba Abbas jugee wax ba pare waa Madina naka dégg nañ la waaye bu gën a ñëw dégg sang bi ñu tax a ñëw mu wax parce que Abbas jébbaloogul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jug nag wax ak ñoom discours am bu rëy boobu jaayanteeg ñoom lam jaayanteeg ñoom ñu ne ko danañ la aar nit ñi aaree suñuy soxna wala nu ko raw aywa وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون